ma saxaloon ci yonent bi ci boppam yàlla nekk ci man sama diggante Mawlaay Seydi Ahmad Tijaan di sant yàlla bu baax di ko gërëm di gërëm ñëpp di sant ñëpp sant gi ak gërëm gi xamul frontière képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah man taalibe Cheikh Tidiane sant naa la gërëm naa la wax nga léegi ne Cheikh Tidiane bëggul taalibeem buy ndaw bëggul taalibeem buy feeñal karaama billahi lasi laa ilaaha illallah xibla bi laa ñàkk bañ la lee malaan gi dama gis Mawlaay Seydi Ahmad Tijaan yàq sa tam fii ci xadra mënumaa tudd yàlla mënumaa def dara billahi lasi laa ilaaha illallah fu ma toppee ko la ci man loolu sax may tuddee man naa ko gis man fii ci malaan bi maa ngi toog téye sama kurus mënatumaa tudd laa ilaaha illallah sama dënn bi di buur mais na ndoxam géej buy bopp moom Mawlaay Cheikh Seydi Ahmad Tijaan ma dem ba bëgg a yuuxu mënumaa yuuxu dem ba bëgg a wax mënumaa wax sama làmmiñ mën na tudd laa ilaaha illallah mën tudd dara masa ngeen rek xadara bi li ma ci tudd ci baatu laa ilaaha illallah mën naa ko kontu na mu ngi sama pere mu ngi sama kurus lii laa tudd ci yàlla di nuyu per bi ñetti téeméer ko man dem ba mënatuma wax laa ilaaha illallah ngir Mawlaay Seydi Ahmad Tijaan mi teew ci xadara billaahi lasi laa ilaaha illa hu kon du ma ko wax mukk wallaahi laa si moo tax sant naa yàlla bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax waaye jërëjëf Mawlana Cheikh Mahamadou Mansour toujours moom mi tax may sax yàlla yàlla sax jërëjëf Mawlana Cheikh Mahamadou Mansour yéen ñëpp na ngeen ko wax ku ko wax da nga xam jàmm ku ko waxul nag doo xam jàmm jërëjëf Mawlana Cheikh Mahamadou Mansour wax dëgg yàlla ndax ñun kat xamuñ ku dul moom gëmuñ ku dul moom yaakaaruñ ku dul moom mooy suñu lépp mooy suñu lépp xamuñ ku dul moom xamuñ ku dul moom mooy suñu lépp ba tax na ñu ngi koy beral ak cant ak ngërëm gu mat sëkk ci diggante taalibe ak sëriñ cant ko dugg na fa ci diggante waajur ak njabootam sant ko dugg na fa ci diggante jullit ak morom ka sant ko dugg na fa bépp côté boo jëlee rek sunu sant ci ñun jëm ci Mawlana Cheikh Mahamadou Mansour mateen ci fépp waaye di sant it ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi mooy kilifa yi fi daje yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm Seydina Ousmane ñu ngi leen ziyaara barab bii tey yaa fi sunu kilifa yaa fi sunu sëriñ yaa fi sunu baay yaa fi sunu yaay yaa fi sunu lépp donte sunu yaay ji ñu jur mu ngi teew nekk soxna su baax waaw di ko ñaanal yàlla fan yu gudd lool moom sunu yaay mu ngi ci jotaay bi xat mu jot dafa teew waaye seen Ousmane kontaan nañ sant nañ la gërëm nañ la maa ngi sant nag samay rakki bopp yi ne ci dëkk bii samay rakki bopp sant naa leen gërëm naa leen waaw Cheikh Mamadou Fadal sant naa leen de Alaaji Muntaxa Cheikh Mamadou Habib Seydi Abdallah sant naa leen gërëm naa leen ak mboolem sama rakk yéene ci xadara ñëpp sant naa leen gërëm naa leen ndax bis bi le képp koo xam ne fa tabarakallahu nekk nga sama mbokk rek yëkkati nga sa tiraanga teg sama loxo bi sant naa leen balaa jàmbur yi dama jox seeni hadiya samay mbokk ñoo ma sa ko jox hadiya ci bis bii joxuñ ma ko Mawlaay Cheikh Tidiane lañ ko jox Cheikh Tidiane yi radiyallahu taala anhu moom lañ ko jox te sunu maam moo waxoon ne ku lebal yàlla li bëri ceeb mu fay la bëri gëm ceeb billahi wallahi wa taalaahi kenn ku nekk la nga jëlee woon soxal ba jox ma ko bis bii balaa moo del si maa ngi gën ci Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijaan yi bu doon yàlla rek tax ngay def wallahi la nga jox da nga am di ko
man ki waaye liggéey dama ko xam ak ci ma koy jaarale sàkkuma dara lu dul liggéeyal Mawlana Cheikh Alaaji Ndiaye jaaree ko suñu waajur Mawlana Cheikh Mamadou Mansour suñu sëriñ loolu laa bëgg ci laa ne ku ma ci fekk ci laa ne ku ma ci fekk ci laa ne góor gi mooy bu nit ñi xamul ci li nga ne xamal ci li nga ne bu ñu xamee ci li nga ne it yow xamal ci li nga ne man a faa xam fi ma ne xam ki ma ngëp xam la ma dox xam la ma xamee kon si Ousmane sama tent gi la jox naa ko mbooleem sama rakk yi nekk Kaolack ay nekk dëkk maa lay seede na ñëpp jàpp nañ ci bis bi ñëpp tout mbooleem ku sant Ndiaye nag mbooleem ku sant Ndiaye togg yi la boo dikkee ñëpp ci jàpp ci togg yi kenn noosu kenn jaayu dara ñëpp nekk ci togg yi yàgg ku jox jaami yàlla yi ñëpp lekk ba suur naan ba man di fa tabarakallah dara mantu sant naa leen njabootu Cheikh Mamadou Mansour sant naa leen bu baax gërëm naa leen ci saahir nag ak ci baat waaw Serigne Ousmane Ndiaye almaskuur Serigne Ndiaye maa laa sant maa laa gërëm nekk sama mag nekk sama Serigne nekk sama taawu yaay nekk sama lépp maa laa sant maa laa gërëm xooyo fam moo ko may mu téye li leen de vidéo nit ñi di leen jël ak mbaaxam moo da sama kilifa moo da sama lépp mënu maa rëy ba tëdd la mënu maa ngand ba sut la jërëjëf waaye Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ay magam ñoo dagg yoo xam leew nañu seen fekk ko fële Kosi te tafsir la waaw Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñoom Alaaji Mor Séeréer waaw ñoom Baye Niass ñëpp ay magam lañ Alaaji Abdoulaye Niass moo leen bokk jur te Alaaji Abdoulaye Niass du jur tomo terewul ñëpp ko laxu soon ci gannaaw Ibra bu fekkee ne la ma waxoon daaw mun naa waxaat de su fekkee man su ma gërëmee yàlla gërëm Moustapha gërëm Cheikh Tidiane gërëm te xam naa ci yaakaar sax de gërëm naa la te billaahi lasi laa ilaaha illaa hu li ma laa ñaanal yàlla nga si jot ci barke Cheikh Tidiane ñu bokk lépp incha allah su fekkee ñaan ak doomu ndey dana da jëriñ li ma laa ñaanal yow Serigne Ndiaye yàlla la yàlla jotale bu dee luy lore yàlla ñu ci man bu dee njëriñ yàlla jaarale gi jaay ci Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu taala bu dee luy lore la yàlla xaj ci man te moo xaj ci yow waaye bu dee njëriñ la yàlla nga jël lépp ci barke Cheikh Tidiane ndax xam naa ne doo xam man ma ñàkk man duma xam yow nga ñàkk te xam naa ne du ma xëy sama bopp lool moom waaw sant naa la gërëm naa la Seydina Ousmane cant yooyu yëpp nag maa ngi xaasan cant ci xol bi sedd guy ci yaakaar ci mbégte sama xarit Abdoulaye Touré sama xarit Abdoulaye Touré dafa bëgg sëriñ bi ba xamatu ko sago fa ko bëgg lool fa bëgg sëriñ bi fa ko bëgg te ñun ku bëgg góor gi fa ñaa bëgg ku ko bañ ñu noonu nekkal sa du yonent bi li ma bëgg Cheikh na Tidiane déedéet tal Cheikh Tidiane ba bañoon Cheikh Mamadou Moussa Faye bay li ma bëgg Mawlaay Cheikh Tidiane laa wax de déedéet Cheikh Tidiane ba bañoon Mawlaay Cheikh Mamadou Mansour man kooka faa koy bañ waxi la xam nga waaye déedéet Cheikh Tidiane du bañ Cheikh Mamadou Mansour kon loolu moo leen xamal ne keneen ku bañ Cheikh Mamadou Mansour ak maqaam moo mën a ràngoo bëgguma kii fa bëgg sama kilifa fa ko wóolu fa ko yaakaar fa ko doy loo moo tax ma bëgg ko bis bii tey moom laa ko dara jaalee muy sama xarit di sama wóolure te nañu xamante ne kat moo di alquran ndax ma naa romb suñu buntu kër maa ngi toog ci programme bi di jàng téere bi ma doon suñu Ablaye bii da jàngal muy usul maag mbay ñaar ñu ngi toog di jàng boobu ñu ngi jàng wal mu'minuuna baaliquuna wa qad samalahum kitaabun jalla wa ala fa xarrajat adaaduhum man kafar ñu ngi doon jàng foofu mbay ñaan moom romb ñu ak oto bi
boo mu ngi dëkkee ci côté ru ubam noonu biti wàccee paquet biscuit jox ñu fay say sax réerte ba suñu xol sedd ñu delluwaat ci dara ëllëg mu def ko boole ko ñeenti téeméer man ñaar téeméer mbay ñaar téeméer ñu la def noonu du la def noonu da la def noonu ba fi mu nekk nii siyaare daal di waan bi paas yi dafa taal otoom def ci essence def ci lépp waaw jël mooy yóbbu ma ànd ak sëriñ bi ba daal di duwaan jàlla xarafaat wu ñuy ko xat coono bëgg yëpp yëngu ci dara ngir tafeel ku baax na bëgg naa ngeen ñaanal moom faa bëgg mu nekk milliardaire multimilliardaire laa bëgg mu doon ci barke Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bëgguma mu xem ci milliards yooyu faa bëgg ñi nekk milliardaire toog ci nekk bokk ci ñi nga xam ne yàlla fa leen dafay baax rek tul bilaay na ci bokk xam milliard ba pare comme ni ko waxee xam yàlla pire ñuy daal bëgg mu bokk moo leen kuy nit ku baax fa la tariqa boo mën a bokk nag ndem baax nga rek moom bëgg na xam naa ko ci xam na yar xam na teggiin Mawlaay Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa dégg mu ne mag faa yaradi waaye moom da nekkul mag fa yaradi xale bu ndaw mën a ko tardeel ku baax la si naaw ku baax la man faa ko bëgg comme nu mu bëggee sama kilifa moom it fa ma bëgg wa amaani wa amaani dama ko wóolu moom it mu wóolu min kay ilayka rek. waaw min kay ilayka rek ñun ñaar moom faa ko wóolu moom it fa ma wóolu waaw kon sant naa ko gërëm naa ko maa ngi leen di seedeel ne wallaahi sama xarit bis bi la def na ci loo am doole te bëggul ku ko tudd benn bis la ñëw rek na ma nangam ak nangam fekk maa ngi toog yëkkati ko jox ma te xam naa ne joxe na ko ba pare waaye yóbbu ko sax ngir joxe yal na la yàlla fay waay yal na la yàlla fay li ma ñeesaam waaw yal na la yàlla fay yàlla bal yàqu mukk ci barke Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yàlla bal torox mukk ci barke Alaaji Lu Njaay maqaamam Cheikh Sidi Alaaji Lu Njaay ak maqaamam Cheikh Mamadou Mansour yàlla na Cheikh doo torox doo yàqu yàlla nga koomal ci lépp ci barke Cheikh Tidiane sama xarit la fa ca am ñoo xam ne sama xarit la moom Abdoulaye bi bëgg naa ko ma ko ñaanal de yàlla xam na ko faa ko bëgg du ma génne ci moom ndax maa ngi dikkaat waaye sunu kër gee dans soxo suñu mbokki bambara yële dans soxo yi nit moom xaw ma ku leen gën moom nit ñooñu xaw ma ku leen gën Seydina Ousmane ñooñu ñoo fab say rak ñooñu ñoo wóolu say rak ñooñu ñoo bëgg say rak programme bi bañ ko sosee ba junni yàllaay tey moo leen luñ togg guñ fi togg seen kër lañ ko toggee ñoo doon fittee ko takk seen ndigg yi xoo jigéeni koñ bi yëpp ñu togg xam nga ni juróom-benn maanaam du caaxaan de ñoo ko togg nag lu ci war a dem yëpp ñu def toppatoo ko ba mu teg dara yàqu sant naa leen gërëm naa leen te sëriñ ba xalifatul akbar sant na leen gërëm na leen yàlla ngeen xam jàmm ak yokk yàlla wala yàqu mukk kuy sëy yal na yàlla barkeel sa sëy bi ñu sëy yàlla may leen jëkkër ju baax te tegee ci yoonu siraatul mustaqim maa ngi sant waa daara ji waaw maa ngi sant waa daara ji def nañ de waa daara ji baas bi da ngeen gis ne ñoo ko taxawal def nañ parce que nag sant moom fay xam léegi-léegi nga xaasal ñenn ñi ndax alquran moo wax ne wal hasri innal insana lafi xusri lu mu ca teg man kon danaa xaasal waa daara ji def nañ de baas bi ñoo ko taxawal ñoo ko jëli cin ya ñoo jëli lépp taxawal ko xam ya ba ceeb bi ñor lépp ñu toppatoo ko waa daara ji jërë ngeen jëf yéen ngeen jëf sant naa leen gërëm naa leen waaw waa daara ji gërëm naa leen de daanee ko ne seen kilifa ga Abdoulaye Camara
ndax bu leen xaayee woon du ngeen ñëw sant naa ko moom it gërëm naa ko bu baax a baax bu leen xaayee woon du ngeen dikk waaw waaye képp koo xam ne xamoon naa la ci 1900 bëgg ñëpp ba léegi nii rek yaa ngi may jël kenn koo deful Seydina Ousmane ba mu ñëwee kaw wax 2013 ak tey képp ku ma xamoon waaw képp ku ma xamoon laa wax ba tey jii de yaa ngi may nemmeeku yaa ngi may jëriñ yaa ngi may defal lu ne waa kaw la xama seen fay xama seen fay rawatina waa Parcelles sant naa leen gërëm naa leen ñëpp a def ku dikk la def na ñëpp maanaam du ma gënale kenn nag ñëpp a baax ci ma waaye sunu jigéen yéen a toog soxna tuutaan ak waa marché bi ñu baax su ma nekkul ci daara ji maa ngi doxam téye sama dokk bi dugg file place am du ma dugg benn place waaw file lu nu place am ak place am soxna Adama billahi des yi laa ilaaha illa ñaari place yi rek laa dugg ci marché bi te su ma fa duggee faa leen di yokk mënuñ maa jox lu ma xéem mënuñ maa defal lu ma xamut su ma fa duggee faa leen di yokk ñoom ndax kat nit yàlla jàppoon bësi la bu toogee ci barab lu mu gàtt bësi boobu boo ko yëgatee dana am rusi bu ko fa ndox fekkee mu jébbi lépp la fa neewoon am ngeen sens ñun suñu maam caaxaani wutoon boppam ñun it suñu way jiri caaxaani wuñ seen bopp ñun it caaxaani wuñ suñu bopp ndax kenn ñu gis si yëf caaxaan kon fa ngeen di yokk jigéen ñu baax ngeen waaw ñu xam ko loolu ngeen yan yàlla defal leen jàmm ak sutur waaw sant naa leen gërëm naa leen bu baax maa ngi sant waa Arafat suma sëriñ Cheikh Dramé bi jàngal na ma waa Arafat ca daaram ja jaar naa fa moom daaram laa njëkk a jaar ba mu ñëwee Parcelles 2013 waaw dafa ñaari xat soo ñëw ci Seydou Abdoul Hadj Kabar maa ngi koy sant doomam ñëwoon na fi léegi Mouhamed Dramé ànd ak seen saa maa ngi koy sant bu gërëm programme bi léegi mu dikk moo tax teewul waaye njabootam teew na sant naa leen gërëm naa leen de sant it soo faaw bii toog di sëtëb Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di sëtëb Abdul Xaadir Jilaani ca Bagdad ku bëgg Cheikh Mamadou Mansour mooy Sëriñ Andaare Haydara suba teel la fi si sama yaram fa daw bokk mbusam gi na dërët ma génn ci jumaa jële gis ko foog naa te du ñëw waxoon naa ko bu yàgg avant koor laa ko waxoon ne ko xam naa xadratul jumaa ka wax foog naa sama ñu nekkee jàppale gis maa ngi ne tey doxante ci côté jumaa jële seen ko ak gannaaw boobu bu sonn xame naa ko parce que ma seen ko mu baax lool xoyof bëgg Cheikh Mamadou Mansour bàyyi ma ko kenn sëriñ bi toog fay ñëw kër ga xam fa ay fan yi fan gane sëriñ ma bëgg nag balaa moo xëyee bi jotaay bi ñu laajal ko hadiya maamam ndax kat da ko doon see Alaaji Mawlid Fallou Touré daan waxee seen maam moo tëgg làmb ji boo taxatu na yonent bi dara doo xam taxatu na sallallahu alayhi wa sallam dara doo xam waaw su ko defee kon waaw balaa ñoo tëj rek ñu laajal ko hadiya maamam ndax man su ma paree su ma noppee ci kàddu gii ngeen jéggal ñu ku ñu war a jox kàddu fa ñuy cité ñaar jëmm ji ne danaa ko jox Seydi Abdoulaye Camara it dina xam kàddu su ngeen tafas ko lu kenn ku nekk jiit ak ñaan moom du gàtt du gudd waaye kenn ku nekk ci soxla mën naa gudd xëy na xaaleel bala maa pare xëy na kat sama xol fa sedd de te taalibe Cheikh Tidiane la te sama xol sedd te taalibe Cheikh Tidiane bu meree ba xet ba ko ci Cheikh Tidiane ku ko jégal taalibe Cheikh Tidiane bu kontaanee ba xet ko ci Cheikh Tidiane ku ko jégal te taayim bii Cheikh Tidiane jege na waaw taayim bii jege na ma de billaahi wal kitaab du ma sol Cheikh Tidiane moo ko xalaatuma ko caatu Seydina Ousmane ne bokk na ñi ma ñàkk woon Cheikh Tidiane bu fekkee nekkul première ndax léegi ci wàllu góor gi ñu génn mënu ma kaay mu woon la Seydina Cheikh di bañ dox ci buntu terrasse bi ak néegam de moo yàgg
waaye bañ ci pare guddi googu laa jëkkati ko Seydina Cheikh waaw ñeneen ak ñeneen fa tabarakallah man faa la gis Seydina Cheikh moom du ma ko fenal de moom xalaatu ma ko Seydina Cheikh ku gisul sa sëriñ man moom sama sëriñ taa ko gis ku diisoo de sa sëriñ man moom faay diisoo ak sama sëriñ ndax lu ma bëgg su ma ko ñaanee mu fekk si ma. waaw toog naa fii diggu guddi góor gi ñëw taxaw na ma jox ma hadiya Cheikh Maodo Mansour ma lamb saa boo gisuma dara mu wékk fatal Cheikh Tiyaan bi jox ko. ci guddi gu ma nelawaat rek fonk mi ne rek ak Fassiya waaw sol faram ak caay yooyu ñuy wax caay kale rek rafet moom Cheikh na Tidiane waaw billaahi wal kitaab moo góor gi ñu ngi taxaw moom ma jël photo bi jox ko ma yeewu man photo ba sant ba la nekk te man ay kaw daara bi laay si daal daal xam nga fu mu naan fanaan ci digg mbaar bi te fa la ko génte te sama nekk la ma dikkee digg mbaaru daara yi fa laa laloon sama nëb fanaan nga fa la man Mouhamed Ndiaye waaw fanaan si maag moom fa laa ko génte ci digg mbaar bi mu dikkee ma sama néeg ma xëy sama néeg gisoo nga ci digg daara yi ma ne waaw man sama néeg laa nekkoon di ren ma luyee welo njëkk mii moo ma luyee welo ku ñu wax njëkk fii te arrêt ma jël weloon bi fay ko 7000 départ digg bëccëg àgg fekk gaa yi ba pare góor gaa ngi àgg surtout rek fekk mu ngi waxtaan ak benn taalibam ci Cheikh na Tidiane ma wekk photo bi dem jox ko mun ma yàlla nga nekk Cheikh Tidiane yàlla nga doon taalibi Cheikh ba pare ma tourné waat noonu laa ñibbi xaatee waaw Cheikh Mbaye Diack yaa ñi noonu laa ñibbi si waatee ci bëccëg loolu rek ma taxoon a jóg waaw moom ku gisul sa sëriñ man faay gis sama sëriñ ku diisoo wutal sa sëriñ man faay diisoo sama sëriñ moo tax li ma bëgg ma man koo ñaan ma di ma ko defal moo tax nag faay leen bëgg a ñaanal tey ci barkeb Cheikhouna Tidiane bismillah radiyallahu taala waaw xam na ñoo xam ne fañ bëgg bëgg Seydina Ousmane ñooñu moom faale koy karaame ndax kat waaw moom alaay sëriñ ma naan wax ne dëgg sama sàq ba mu tàgg bañ ko la yaakaar sama sàq mooy sa sàq sa sàq mooy sama sàq xam nga juróom ñoo xam ne faa bëgg ñu xam bat juróom faa bëgg ñu xam bat léegi-léegi sax dana tey dama leen wax ne ni yàlla at mu jot 15 personnes la may pour moom may leen bat dama ko mosoon a wax benn xat nga yàlla moom dafa garaaw ñetti loo mën a mën na ñeenti ñi moom danañ xam bat kenn ki ne hee yow yaa góor man ko yow bokkatu si billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa te suñ mënu kat laatoo ko wér dafa pare kat ñu romb ma leen tooñee ma ne yéen ñi moom da ngeen xam bat kenn ki ne ma kii moom ko lu ñëw gu mu ne mu ngi caa wax man ko yow moom doo xam billaahi wal kitaabi excellent xam ñett ña xam ki moom mi nga wax moom mi waxal yaa ko yéen jàll na deuxième tour mu dem ñu ne ko amoo waaw yàggul suñu kër gii gune man dama naan kay toog ci biir kër gi da leen tooñ rek wii doo pare ñëw toog foofu da ñun tudd ci waaw waaye tànnal leen ma ñaan leen yàlla ko pare ñu jox Sidi Abdoulaye ma ko gërëm amiin amiin Sidina Ousmane ñaan ci barkeb Cheikh na Tidiane ilahi naamatiruhu yooni wa xaraqati min sama taxaw laa taaqusu sunnatu wala nawm ilahi xalaqati mulka wal ahdiya wa baabaka maftuh lisa'il faqir waaqif ولا تطرد حمالك مطلوب برحمتك يا رب العالمين خالص اللهم يحسن الخبير حيانا يهني ما يجب ما تجدون حنا صبر امر هل باء ما يبتلى الناس فلا امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته